député yi ñu ngi ci assemblée nationale ngir jàngat ñaari projet de loi benn bi nekk loi numéro 10 2023 portant révision de la constitution ak projet de loi numéro 11 2023 modifiant la loi numéro 65-61 du 21 juillet 1965 portant code de procédure pénale. am na ay discours nag yoo xam ni foog ñu càmbar ko ci biir. Honorable député monsieur Bey nee na ministre de l'intérieur bu sa yéene sotti woon wala nee na ministre de la justice bu sa yéene sotti woon tey du ñu nekk fii ci assemblée nationale parce que 87 bi nga dugaloon da doon jox ki jiite réew mi mu dàquñu ci saa bu ko neexee néewal doole kàddu askan wi bani ko mënoo nekk nit ku am xam-xam ci wàllu loi wàllu droit tey ngay doxalin boo xam ni dafay xañ ay nit seeni ay droit xel mënu ko nangu. Honorable député Ahmed Aïdara noonu la xalaate Massata Samb dellu soit ci nekkinu ñu nekk ci kaso yi Abba Mbaye bu Yewwi Askan Wi walla bu Taxawu Sénégal nangu ci kanamu député yi ni da ngeen ñuy taxé ay dealer nangu nañu ay workat lañu nangu nañu bu fekkee ay traître lañu benn bu nekk am nañ ci xalaat mais dañuy gën a taxaw ci bu Abba Mbaye. Honorable député am nay jamono booy défendre doo xàmmee Ousmane Sonko Habib Sy Déthié Fall Khalifa Sall parce que benn but benn objectif ngeen amoon benn dynamique ngeen amoon Abba Mbaye bu Yewwi Askan Wi dong nga doon dégg bari na ay sax journaliste yoo xam ne ci njëlbéen dañu foogoon ni Abba Mbaye militant wu Pastef la ndax doole ji nga xam ni Yewwi Askan Wi jox nañu la ko nga affronter Mansour Faye Saint-Louis ba gagné leen ci élection législative tax tey nga nekk député à l'Assemblée nationale. Abba Mbaye dynamique bi ngeen jaayoon Sénégal yi du woon dynamique bu Taxawu Sénégal mais dynamique bu Yewwi Askan Wi la woon bu fekkente ni bii Yewwi Askan Wi ci lu amul consensus ci lu amul dëppoo ci lu ngeen waxtaanul ak sénégalais yi comme ni ngeen ko doon defee bu ay élection jigesee ngeen jël décision participer ci ay dialogue yi ku mel ni maître Moussa Diop moom négociation la ko tuddee te am na ay raisons yi tax mu tuddee ko négociation ku mel ni maître Moussa Diop nee na dialogue yoo xam ni dañuy soppi constitution bi ngir defal kan Bakar Fego wala ngir sàkkal pexe kan dañuy soppi code de procédure pénale pour mën suuxal kan wala pour woyofal daan ci kan kon waaye Yewwi Askan Wi am nañu sañ-sañ bu démarche bu ñu xamul woon juddoo ñu interpréter ko selon ni ñu ko déggee loolu benn la mais bu ñu doyloo ci kàddu yi maître Moussa Diop ba tey dafa am question bu am solo bu mu soulever muy Khalifa Sall bi ñu koy accepté te mu bokk ci ñu sos coalition Yewwi Askan Wi dafa fekk lu diis tegu ci kawam muy ay tuuma ci wàllu détournement ba mu dugg ci kaso détournement bu waa Sénégal di laaj toujours ni waruñu amnistier wala ñu gracier ñi nga xam ni dañu lekk alalu askan wi ci ak jalgati ci ak luubal te sa leader di Khalifa Sall dafa bokk ci ñi ñu tuumaal ak jalgati gu koy jàppandalal weer wu nekk mu am fanweeri million ci anam goo xamante ni bi jaaduwul est-ce que tey potox ndollu ci dialogue ngir ñu mën a teggi li tegu ci kawam ci ay tuuma mooy li gën ci moom wala demande ñu ubbiwaat procès bi comme ni ko waa PDS di sàkko bul fàttee ni sa leader dafa am lu dox digganteem ak askan wi parce que dañu ko tuumaal lu mu duggee kaso te ba léegi leerul bul fàtte ni sa leader dafa am cër bu am solo bu mu am ci coalition Yewwi Askan Wi moom bu fekkonte woon ni sax am na ñuy bokki te mu mën a indi ay sikkim yu fastoo ci biir coalition Yewwi Askan Wi moo war a jëkk a bokk ci ñi bañ loolu ndax dafa war a nekk trait d'union âge am
expérience am connaissance am war na xam lan moo jaadu ci garder benn coalition. maa ngi fàttaliku waxtaan bu waa ITV Antoine Diouf ak Khalifa Diakhaté seqoon ak Khalifa Sall ñu laaj ko ëllëgu coalition Yewwi Askan Wi mu ni dem local gagné dem législatif gagné àndandoo ci même dynamique ba présidentielle bu ñu demee deuxième tour ñu jàppale ki jiitu ci ñoom te ku mu neex nga annoncé sa candidature waaye du tey dynamique coalition Yewwi Askan Wi nekk fa. waaw ndax seen démarche bi dina ngoo nekk traître ndax seen démarche bi comme ñu taxé leen dealer ngeen nangu ko est-ce que démarche boobu dina bàyyi coalition Yewwi Askan Wi continuer di doxal yéen ngeen nekk ci biir. xam naa ni xam nga ni mënut a nekk kenn tuumaalu leen ay traître parce que nit ki doo ko takkal étiquette mais jëf-jëfu boppam moo koy takkal étiquette boppam. nit ki yenn saa yi mu jàpp ni dañu ko tuumaal lëf fekk na moo def li tax ñu tuumaal ko laatakat yi tuuma di génn muy diffamation comme ni ngeen koy woowee comme ni ngeen loolu amul diffamation la xëy na. mais lan ngeen jëf lan ngeen taxawee comme ni nga ko défendre à l'Assemblée nationale honorable député da nga ni lépp lu tukkee ci dialogue bi ñun dañu koy voté mais lu tukkee ci dialogue bi bu fekkente ni bii lu mën a woyofal daan ci kaw Khalifa Sall la pour mu dem ci élection te doon lu mën a képp beneen leader bu nekk coalition Yewwi Askan Wi yéen da ngeen ci ànd kontaan ci consommé ko pour ngeen bañ a bàyyi xel ci bu ñuy sacrifier kaneen ku ngeen bokkaloon combat bi. Abba Mbaye bokk nga ci ñi gën a bénéficier wu ci wàllu force ci wàllu politique ci biir coalition Yewwi Askan Wi vu sa âge sa connaissance sa expérience xam nga ni coalition Yewwi Askan Wi apporter na la lu bëri ma ni Maître Moussa Diop kàddoom yi dafay jafe weddi moom nee na du ko woowee dialogue waaye négociation la koy woowee. waa parti démocratique sénégalais dañu doon demander ñu ubbiwaat procès bu Karim Wade parce que ànd ñu woon ci daan bi ñu ko daan ba suñu jonn yàlla tey ñoom ci position boobee la ñu nekk. est-ce que ñu ngi koy doxal à l'Assemblée nationale est-ce que dañuy bokk ak yéen xalaat pour lëndëmal askan wi question la mais li wér te wóor mooy ku nekk sa kàddu yi démb fàttewuñu ko muy dynamique bi nga xam ni moom ngeen jaayoon Sénégalais yi. ci njëlbéen dama doon faral di wax yéen waa Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar mun na juum ñu bàyyi ko parce que wóolootuñu ko waa Wallu mun nañu juum ñu bàyyi leen parce que ñàkk leen a wóolu woon a tax ñu folli leen mais yéen da ngeen a sos benn kuréel bu aspiré Sénégal yi yaakaar espoir bu toll ni bu ngeen doxalee doxalin wu feddi kéewu ngir ku nekk di xoolaat njariñal boppam dina wor Sénégalais yi dina leen décevoir loolu mooy li tax terme de référence yi bàyyeekoo ci dialogue bi ngay wax ni lépp lu ci tukkee da ngeen koy voté à l'Assemblée nationale beneen leader bu bokkoon ak yéen ci biir coalition bi te bokk itam ci dialogue bi te mu nekk ku crédible ñëpp xam ko Cheikh Bamba Dièye nee na du projet de loi yi ni ñu ko bindee du noonu la noppee woon ci terme de référence yi tukkee woon wala conclusion yi tukkee woon ci dialogue bi kon am na changement kon yow li nga foog ni moo tukkee ci dialogue bi ak li dem Assemblée nationale du benn parce que Cheikh Bamba Dièye nee na du benn te bokkoon na ci dialogue bi ni yéen kon du yéen dong yéen a xëy na bokk Yewwi Askan Wi ba noppi dem ci dialogue bi wala négociation bi comme ni ko maître Moussa Diop woowee mais position bi ngeen ci am bokkul ak position yeneen yi parce que ni ngeen toll ci coalition bi moo tax ni Khalifa Sall toll ci wàllu politique ci Sénégal moo tax am na yu kenn du ko pardonné Khalifa Sall Ousmane Sonko Déthié Fall kenn am na yoo xam ne kenn du leen ko pardonné Déthié Fall bi mu déclaré candidature am dama ko ni même Malick Gakou ponkal la leader la chef de parti la nekkoon na ministre am na expérience mais ni ñu ko mën a baale mu teel a annoncé candidature am sax duñu la ko baale parce que dafa am bàkkaar bu tegu ci sa kaw te li ñu waxoon dañ ko gëm muy jamono jooju ni ñu doon jàppe nit yi di leen dugal ci kaso bi ñii ñu di leen atte
lu ma daanaka 600 personnes yu nekk ci biir kaso bi Ousmane Sonko position nga xam ne leerul ba tey mu ngi nekk benn place boo xam ne puusul paasul demul dikkul ñu bunkeriser ko ci fi mu nekk boobu la situation ak li ngeen ñuy jaayoon mooy bu nit nekkee ci situation boobu da ngeen koy jàppale ba ca cëppaa ndaw ja bañ a xool beneen avantage bu ngeen mën a am fii ak élection présidentielle yu 2024 yi fii ak élection yi 6 à 7 mois la soppi fi sa melokaan ak sa doxalin jaru ko bu fekkente ni bii dañu waxoon loolu Déthié Fall te mu nangu ko moom mais di waajal parrainage yu nekk ci suñu kanam ak explication yu leer parce que Déthié Fall daf ma waxoon ni dañuy waajal parrainage suñu leader yépp dañuy dem ci élection yi te Macky Sall du dem ci élection yi kon Déthié Fall lim ma waxoon am na ci ñaar yoo xam ne mun nañu ko gëm bu jëkk bi mooy Macky Sall demul ci élection yi ñaareel bi mooy ñu ngi waajal parrainage bi donte ubbeeguñu ko ba xam ban tànk lañ ciy feccee ñetteel bi mooy mu ngi nekk di xeex toujours pour li ñu teg Ousmane Sonko mën a teggeeku au nom de la coalition Yewwi Askan Wi waa PUR ñu ngi taxawee taxawaay boobu mais bu ñu gisee ay ponkali leader yu mel ni sa bos ci biir dialogue bi ci anam goo xam ni daf ni ku man dem ku mënul bàyyi parti bu nekk na fa dem teewali fa boppam du loolu ngeen ñi waxoon ci élection locale yi aba du loolu ngeen ñi waxoon ci élection législative yi da ngeen ñi waxoon ni buy taw ak buy naaj buy sedd ak buy tàng buy lëndëm ak buy leer toujours da ngeen di àndandoo nekk benn ngir soppi li fi nekk kenn bañ a jiital nguur wala bañ a jiital intérêt boppam mais ngeen jiital intérêt waa Sénégal Khalifa Sall sa leader da doon wax naan coalition Yewwi Askan Wi dafay nekk toujours ci service population bu Sénégal te loolu lañ doon xaar ci yéen kon bul teg ci suñu loxo ni bu yeboo ñu taxé leen traître bul teg ci suñu loxo ni bu yeboo ñu taxé leen ay dealer da ngay teg ci suñu loxo même li ñu teg ci yéen ci ay argument yu leer nañu parce que amoo leen droit ak lépp li ngeen ñi jaayoon ci coalition bi ngeen jékki-jékki xëy feddikewu ak seen yéenu bopp parce que dañu amoon contrat ñun population bi ak yéen ñi nekk ci coalition bi taawoon naa leen ko wax ni toujours contrat boobu képp ku ko jalgati man dinaa bokk ci ñi lay jëkk a dénoncer dinaa bokk ci ñi jëkk naan déedéet ci seen biir coalition daf ci am ñu taga témbee même bu ñu génnee kaawu Ousmane Sonko da ngeen a war a taxaw tabax beneen dynamique buy dëgmal élection présidentielle te c'est le bon moment nag c'est le grand moment parce que coalition Yewwi Askan coalition Benno Bokk Yaakaar bi ne ci nguur gi seeni sikkim ñu ngi fasto parce que xamuñu kan la Macky Sall di tànn xamuñu ndax bu ko tànnee dina am unanimité wala déet parce que xamuñu ndax mbooleem parti ne ci coalition bi daañu soutenir candidat bi Macky Sall di tànn xamuñu sax ndax ba xam waa APR ñëpp daañu soutenir candidat bi Macky Sall di tànn kon kay occasion bu ngeen mënoon di am bii moo gën a neex pour ngeen indi changement bi ngeen digoon askan wi bu ñu demee ba ci jamono joo xam ne nag ñi jiite woon réew mi am doole te not leen dañu toll ci jamono yi seen doole di néew seeni donk di suqeeku ngeen war ci profité ngir wàccuwanteeg li ngeen digoon askan wi te jaay leen ko comme dynamique ci jamono jooju ngeen ni déedéet la ñu nekkoon génn nañu ca na ku nekk xool intérêt boppam ak woyefal li tegu ci kawam ni ab yan loolu bu nekkul war nan la tudd wax naa leen coalition bi yéen a ko sos mais moomoo leen ko parce que li tax coalition bi am doole ñun ñoo tax ñun askanu Sénégal parce que ñun ñoo leen di votel parce que suñu carte ngeen yaakaar parce que suñuy kàddu ngeen yaakaar suñu kàddu yooyu nag da ngeen ñu digoon da ngeen ñu jaayoon benn programme bu taxoon ñu wóolu leen pour jox leen suñu kàddu yooyu principe boobu kenn ku ko jëkk a dindi ci yéen nuñ koy woowee nan lañu koy woowee te daañu continuer di xool nag seen position ak seen taxawaay parce que amoo leen sañ-sañ yéen waa taxawu Sénégal ni lépp lu tukkee ci terme de référence dañu koy voté bu ñu ko defee loi assemblée nationale te Cheikh Bamba Dièye nee na la ñu tënkee loi yi du loola moo tukkee woon ci dialogue bi ñu doon amal
dialogue bi maître Moussa Diop ni négociation la c'est à vous maintenant de justifier est-ce que ndaje bi amoon dialogue la wala négociation la loolu dong ngeen mën a teg ci loxoy waa Sénégal pour ñu gëm leen safaanu loolu nee ngeen dañ leen di woowee traître nee ngeen dañ leen di woowee dealer waaye nangu ngeen ko ñun duñu leen bàyyi ci ngeen di nangu ñu leen di woowee ay traître parce que waroo leen doon ay traître waroo leen doon ay dealer parce que contrat bi doxoon suñu diggante ak yéen muy ñun population bi ak yéen da ngeen a am obligation wu respecter boobu les contrats ñu ngi xaar nag ba ci cëppaandawi vote projet de loi yooyu à l'Assemblée nationale jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média abonné leen suñu chaîne gis suñu ay vidéo jaa ngeen jëf